asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu di jéggalu ci gëj a déggante gi jot gi moo ñu ko mayut ba tax sax ñuy wax rek xanaa ne bëgg nañ ci abonné yi ñi ñuy seetaan yëpp bëgg nañ ci ñoom ñu ngi leen di siyaarawaat bu baax tey ñëw yéen nag ci beneen nopp ndax tuddee ma ko sama bopp ni ñee ma tuddee Serigne Cheikh borom noob yi ku ma noobal ñaari fan ñett rek boo ñëwee di nga ne Serigne Cheikh borom noob yi daal laa ko def tey ñu indi leen noob boo xam ne nag noob bi yéeme la ba tax na ki nga koy def na nga sàkku ci moom ak ci lu baax maanaam ak fase na nga ko sàkku ci moom ak takk bokk na nga ko sàkku ci moom waaye bul sàkku ci moom foo war a dara da ngay bind wa alxaytu bu defee kun bismillaahi rahmaani rahiim dama koy dagg ndax bëgguma vidéo bi gudd kun bismillaahi rahmaani rahiim nga def wa alxaytu dafay kun wa alxaytu nga def madlub mooy ki nga xam ne moom nga bëgg mu topp daa def mahabbatan minni daa def taalib maanaam yow mi nga xam ne yaa bëgg ñu topp la su tur yi nekk fii tur ki nga bëgg mu topp la nekk fii waaye danga koy bind 700 lii ngay bind 700 doo ko bindee nga sangoo ko juróom-ñaari fan insha allahu taala koo ko def dana la bëgg cofeel bu doon sa noona wala ku lay yàqal wala ku lay bañ la lay bëgg force ci kàttanu suñu borom boo ko sangoo juróom-ñaari fan pare nag nga bind lii alam yara alladina kafaru anna samaawaati wal ardi kaanataa ratqan nga def sa turam ratqan bi danga koy baam juróom-ñaari yoon maa ngi leen di wax loo xam ne soo paree rek di ngeen di xam ne lu yéeme la nga def ratqan juróom-ñaari yoon taalib madlub ratqan gii yu ngi koy baam juróom-ñaari yoon nii bu ko bindee juróom-ñaari yoon bi boo paree nga dem wat sa karawu naq yow mi nga xam ne yaa bëgg ñu topp la nga wat sa karawu naq lem ko ci téere bi dugal ko ci téere bi ñu am ko def kon doo ba ndig nga takk ko nga xool allahu akbar waxoon naa leen ni am na foo xam ne bu ñu fa yeggee naa leen jox noob yoo xam ne day nu mujjee yéemu waaw xam naa daal suñ Cheikh borom noob yi moom wax ngeen ko waaye dinaa leen ko gën a dëggalal bu ratqan juróom-ñaari yi matee rek bool ko sa kawraw naq def ko téere nga takk ko tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim feekun jeex fekk sangoo nga li juróom-ñaari fan nag 700 yii bu la neexee sax nga bañ a def bii rek bu la neexee ñu ñaar bu ñu àndee day ëpp doole rek bu la neexee nga def benn bi incha allah képp ku ko def di nga kontaan di nga bëgg ci ka ngay bëgg di nga bëgg ci ka ngay nopp ci kàttanu suñu borom jërë ngeen def